الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب العالمين. mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu boole ñu baal. tey nag ñuy ñëw ak yéen ci loo xam ne daanaka day xaw a laal ci wàllu li ñuy wax actualité muy xew-xew yi jamono, ndax incha allah suba ci dimanche ji incha allah fii ci Sénégal lañ fas yéene julli Tabaski 2022. ñuy ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu yóbbuñu ci te xiirtal ñu ci def ci lu baax, te mboolem luñ ci def yàlla nañu ko nangul te fulal ñu ko te làqal ñu ko fa yàq yeggul. di ñaan it mu fegal ñu suñ jëmm ba duñ tàbbi ca la mi tere, luñ juum it ba def ko ca la mi tere yàlla nañu ko jéggal, yàlla nañu yërëm te boole ñu defal ñu tawfeex ñu jaar rek ci aw yoon. xutba yi nga xam ne dañ koy def ci bisu Tabaski it bari na lool. ñoo xam ne bind nañ ci ay xutba ci arab ak ci yeneeni langue, ci yeneeni làmmiñ. waaye tey nag ñu tànn ci xutba bi nga xam ne Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu moo ko def, muy xutba bu am solo boo xam ne làmboo na léppi njariñ àddina, làmboo na léppi njariñi àllaaxira. incha allah ñu jaar ci làmmiñu wolof ndax dañ ko bind ci làmmiñu arab. ñu ci bëree bëri it danañ ko imaam yu bëree bëri boo xoolee murid gi ñu ci bëree bëri moom la ñu xutba, waaye boo xoolee li ci ëpp ña koy déglu duñ dégg arab yi. ñaareel ba it buñ paree duñ mën a jaar ci wolof bi yëpp, waaye dañ koy tënk rek. ñetteel ba dañuy wax ci wàllu xew-xewi àddina, waaye jël xutba bi moom leeral ko ca tàmbaliment ba fam yam, loolu xëy na danañ ko def ci avant bis bi, waaye buñ demee ba ca bis ba da cay xat. kon loolu moo tax ñu am yéene jéem cee jaar rek suñ kem kàttan ci liñ ci xam. mu tàmbalee ca kaw ne a'uuzu billahi min ashaytaani rajim. a'uuzu billahi min ashaytaani rajim nag day muslu ci seytaane, day muslu yàlla ci seytaane moom nga xam ne rajim ku ñu jam la. muslu ci seytaane lu am solo la, ndax seytaane dafa bari doole te day yàqal ab julit ba lépp loo xam ne ma ngi cay dugg te muy lu am njariñ day bëgg dugg ca yàqal ko loolee. la muy njëkk a def sax mooy fexe ba du ca dugg, bu ca mënut dara mu bàyyi, waaye bu ca duggee it mu jéem caa nekk ba yàqal ko. ndax nit jóg na jëm ci lu baax rek nekkoon yéeneem, waaye mu far ca yàqule, loolu seytaane da koy def. kon moo tax muy musli ci seytaane moom yi nga xam ne ku bon la, waaye it kuñ rëbb la, kuñ dàq la. ndax suñ borom moo ko dàq ca àjjana, qaala faxruj minha fa innaka rajim, loolu la alquran waxoon. génnal ci bitti lañ ko wax, ndax yow kat baaxoo, yow ku ñu jam nga. mu ne wa inni u'iizuha bika wa dhurriyataha min ash-shaytaani rajim. mu ne wa inni naka man u'iizuha maa ngi koy muslul bika ci yow wa dhurriyataha ak i satam min ash-shaytaani rajim ci seytaane mi nga xam ne mu ñu jam la. ne ko rabbi yow sama borom a'uudu bika min hamazati shayatin, maa ngi muslu ci yow ci jax-jaxi seytaane. wa a'uudu bika rabbi ay yaxduruun, waaye it maa ngi muslu ci seytaane mu teewe ma, maanaam bu may sukuraat
seytaane maa ngi muslu ci yow sunu borom subhanahu wa taala nga fegal ma ko ba du ma yàqal du fa teew. ñaan gi boo demee ci alquran danga ko ca fekk. waajuru Maryama wa doon ko ñaan ci doomam jooju ndax dafa nesaroon bu juddoo mu yóbbu ko ca jaamukaay ba muy jaamu yàlla, waaye ba mu juddoo mu nekk jigéen. mu wax sunu borom subhanahu wa taala ne ko man kat li ma nesaroon xam nga ko, waaye nag bim juddoo gis nga ko nii jigéen la. inni wadaatuha unsa wallahu a'lamu bima wadaat te walaysa dhakaru kal unsa loolu la ko wax. te góor ak jigéen kat yemuñ, la góor man jigéen mënu ko ci yenn ci bërëb bi jaamu yàlla yi. daan ne ko nag wa inni sammaytuha Maryam, tudde naa ko Maryam, waaye it maa ngi muslu ci yow nga musal ko ci seytaane ak ay sëtam lu bàyyi ko ci moom. mu wax faneen ne ko suñ borom it maa ngi muslu ci yow ci jax-jaxi seytaane, yàq gi muy yàq xelum doomu aadama, ndax loolu waxoon na ko ca suratu naas ne bokkoon na ci la muy muslu ne min sharril waswasil xannaas, seytaane day yàq xelum doomu aadama, ne ko loolu it maa ngi la ciy muslu. waaye it dañu wax ne nit ki bu demee bay sukuraat it seytaane mën na ko teewal ngir bëgg ko yàqal, waaye it maa ngi lay ñaan sunu borom subhanahu wa taala nga musal ma ci seytaane bis bu ma tollee foofee. mu ne bismillahi rahmaani rahim, maa ngi tàmbalee samay wax ci tudd tur yàlla mi nga xam ne mooy aji yërëm mboolem mbindeef yi ci àddina, waaye mooy aji yërëm mbindeef mu ko soob ci àllaaxira te mooy ña ko gëmoon. ab jullit dañuy bëgg lépp loo xam ne daf koy def muy lu am solo mu bëgg ca barke mu tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim, ndax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ca soññee woon ne mépp mbir moo xam ne danga koy tàmbali te tàmbalee ba ko ak bismillah day ñàkk barke. kon ngir royee ko it ci alquran mu tàmbalee ci turu yàlla muy bismillah. arrahman mooy yàlla mi nga xam ne day yërëm mboolem mi def ci àddina, ñi ko gëm ak ñi ko gëmut ak ñi ko topp ak ñi ko toppul ñëpp. arrahim nag mooy aji yërëme ji, waaye nag mooy ña ko sooboon rek, mooy ña ko gëmoon te topp ko ca alaxira. ñuy ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu boole ñu ca. wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. gannaaw nag bu musloo ci seytaane tudd turu yàlla tàmbalee ca muy julli nag ci yonente bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. mu ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu julli ci yonente bi waa mi nga xam ne mooy sunu sang te mooy muhammad mooy aw turam, waaye defal ko mboolem waa këram képp ku ko gëm ak i saxaabaam, te it dolli jàmm ci moom. yonente bi sunu sang la mooy sayidina, te it aw turam dëgg-dëgg nag mooy muhammad, waaye it nim defee salaatu wasalaamu ci yonente bi it muy ñaan sunu borom subhanahu wa taala def ko ci mboolem képp ku ko gëm ak waa këram, waaye def ko ci mboolem ñi nga xam ne ñoo ko gëmoon te topp ko daan ko jàppale ca liggéey ba muy ay saxaabaam. mu tàmbale waat ne bismillahi rahmaani rahim, maa ngi tàmbalee ci turu yàlla mi nga xam ne moo aji yërëm mboolem mbindeef yi ci àddina di yërëm mbindeef mu ko soob ci àllaaxira te mooy ña ko gëmoon te topp ko. alhamdulillahi rabbil alamin, mu ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi. alhamdulillahi rabbil alamin, maa ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi. wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, nee na maa ngi ñaan ci yàlla it mu def asalaatu wa taslim, maanaam asalaatu mooy doole teral wasalaam ak doole musal mooy julli rek ci yonente bi,
yonente boobu nga xam ne mooy aji gindee ji waaye te mooy al amin ku wóor ka loolu daf bokk ci ay turam sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin yaan yàlla dooli salaatu wasalaamu ci yonente boobu nga xam ne mooy aji gindee ji waaye te mooy ku wóor ki te mooy sunu sang te mooy sunu kilifa te mooy muhammad moom nga xam ne ku yàlla dëgëral la ku dëgër la waaye it dolli salaatu wasalaam it julli ci ay waa këram ak képp ku ko gëm ak saxaabaam yooyu nga xam ne sunu borom defaloon na leen ngërëm waaye defaloon na leen it ak tamkin amma baxdu gannaaw bu ma musloo ci seytaane tàmbalee ci turu yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam fa haza al yawmu yawmul iidi li kulli muslimin muhsinin said nee na bis bii kat bisu iid la ñeel bépp jullit boo xam ne aji rafetal la ñeel bépp jullit boo xam ne ku texe la fashkurullaha tabaraka wa taala fii ala kawnihi sururan linnabiyi sallallahu alayhi wa sallama wa liman yaqtafiih nee na kon na ngeen sant yàlla moom mi nga xam ne ku barkel la it te it ku kawe la tabaraka barkel na wa taala te kawe na fii ci moom bis boobi bisu iid boobi na ngeen ci sant yàlla subhanahu wa taala ndax kat bis bi moom mbégte la ñeel bépp jullit comme ni mu koy xewoon waaye mbégte la ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak képp koo xam ne maa ngay xeentu aw yoonam képp ku ko gëm te topp ko rek bis bi mbégte la ci yow kon na ngeen ca sant yàlla moom mi nga xam ne ku kawe la salla wa sallama alayhi llahu fi alihi wa sahbihi wa kulli man talaah mu ne yal na yàlla dolli salaatu wa salaamu mooy julli rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak waa këram ya ak i saxaabaam ak képp koo xam ne topp na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wa uusikum fiihi wa ba'dahu bi mulaazamati maxtiira lakum min al axlaaqi wal aqaa'idi wal aqwaali wal af'aal li wajhi llahi taala al qaa'id te nee na it maa ngi leen di moytandikuloo wala kon maa ngi leen di dénk ci bisu iid boobi ak ci gannaaw bis ba lan laa leen di dénk mooy ngeen taqook li nga xam ne moom lañ leen tànnal ci ay jikko yu baax jikko yu rafet ak i pas-pas ay wàllu gëm ak i jëf ak i wax lañ leen ca tànnal daal loolu laa leen di dénk ci bis bi ak bu bis bi weesoo la leen sunu borom subhanahu wa taala tànnal ci ay jikko ci ay pas-pas ci ay wax ak ci ay jëf loolee laa leen di dénk ngir jëmmi yàlla mi nga xam ne mooy aji wommete ji wa uxadirukum fiihi wa ba'dahu an fi'li ma lam yuxtar lakum min al ibadati wal aadaat te nee na it maa ngi leen di moytandikuloo ci bis boobi mooy bisu iid boobu ak ci gannaaw bis bi maa ngi leen di moytandikuloo def loo xam ne sunu borom tànnalu leen ko yonent bi tànnu ko ci moo xam ci ay jaamu yàlla la moo xam ci ay aada la loo xam ne daal tànnaluñ leen ko maa ngi leen di moytandikuloo ngeen def ko moo xam ci bis bi la ak ci gannaaw bis ba ndax fa inna maxtaarahu llahu tabaraka wa taala lakum huwa aljaamiu lissaadaat nee na li nga xam ne moom la sunu borom subhaanahu wa taala tànnal leen nee na loolu moo dajale mboolem loo xam ne dafa làmboo ak texe nee na looy wut bonheur daal di wut ak texe li ñuy wax bonheur rek jàppal ne ci lala sunu borom subhaanahu wa taala tànnal ca la bonheur nekk waaye nekkul ca leneen
kon fa tuuba liman laa yaltafitu ila gayri rabbi mulaaziman maxtiira lahu min muniiri lubbi. nee na kon texe ñeel na ki nga xam ne du gestu jëm ci lenn lu may boroomam, du gestu jëm ci kenn ku may boroomam, taqoog nag li nga xam ne moom la ko boroomam tànnal, moom mi nga xam ne mooy leeral am ab xolam. wa waylun liman qaadahu iblisu illa ma shaa. téere bi ma yor nag dafa def liman laa qaadahu, waaye daa mel ne dafa juum xëy na. nee na tuskare ñeen na nag ki nga xam ne iblis moom moo ko wommat jëme ko ca la ko neex. iblis moom xam nga la ko neex mooy la naqari yàlla, la naqari yàlla mooy la neex iblis. waaw la naqari iblis mooy la neex yàlla, ñoom dañoo safaanoo. kon tuskare ñeen koo xam ne iblis moo ko wommat jëme ko ca la ko neex. fa innahu yulaazimu ma axza wa asa. nee na kooku kat dana taqoog gàcca, waaye dana taqoog lu bon, maanaam ñaawteef rek lu ko soof lu ko naqari ak lu ko soof rek lay taqool. qaala allahu tabaraka wa taala wa ma aateekum rasulu fa xuzuuh wa ma naheekum anhu fantahu. nee na sunu borom subhanahu wa taala wax na ci alquran ne lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jox na leen ko, yit na leen ko, na ngeen ko jàpp jël ko, waaye loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tere na leen ko, na ngeen ko bàyyi, na ngeen ko teet. wa qaala tabaraka wa taala fa man yacmal misqaala darratin xayran yarah. nee na sunu borom subhanahu wa taala waxaat na ci alquran ne képp koo xam ne def na lu aw yiw lu mu tuuti donte dafa toll ne fépp sànq lañ, nee na du tee sunu borom gis na ko te dana ko fay. képp ku def aw yiw lu baax loola lum tuuti sunu borom gis na ko te dana ko fay. fa tuuba liman axada ma ata bihi rasulu alayhi bi alihi wa sahbihi salaama muxti suul. foofu yi dafa defaat salaama muxtir rasul, waaye xam naa dafa juum. nee na kon tuuba texe daal ñeel na koo xam ne jël na la ko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi jox mu jàpp ko. nee na ku def loolu daal texe ñeel na la. nee na nag yal na yàlla dolli salaatu wasalaamu ci moom. te wallazi himmatuhu tartaxi ilal xayri laa ilal kadari wa dayri. te mooy nee na ki nga xam ne yitteem day yéeg rek jëm ci aw yiw, waaye du yéeg jëme ci nax-nax wala lor. mooy ki nga xam ne kon dafa jël li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moom la indi mu jàpp ko, téye ko. wa waylun liman lam yaxuz ma ata bihi lmuntaqa alayhi bi alihi wa sahbihi salaama man jaada bintiqa. nee na tuskare ñeen na koo xam ne nag li yonent bi sallallahu alayhi wa sallama indi, moom mi nga xam ne suñu borom moo ko tànn yónni ko, jëlu ko. ki nga xam ne daal li yonent bi sallallahu alayhi wa sallama indi amu ca soxla, da ko wëcc. nee na kooku tuskare ñeel na ko. wa uusikum ayyuhal ixwaanu li wajhi man kafaani dawil xasadi wal udwaan. nee na kon maa ngi leen di dénk yéen samay mbokk ngir jëmmi yàlla mi nga xam ne moo ma fegal woroomi kañaan ya ak noonoo ga. ñi nga xam ne daal dañoo am kañaan ak i noonoo, sunu borom mi nga xam ne moo ma leen fegal ngir jëmmam, maa ngi leen di dénk ba an laa tufaariqu maxtiira lakum abada. ngeen bañ a teqalikook li nga xam ne moom leen sunu borom subhaanahu wa taala tànnal te mooy li gën. kon loolu maa ngi leen koy dénk, li leen sunu borom tànnal jàpp leen ne mooy li gën, bu leen teqalikook moom. fa inna mufaaraqatahu tajurru lakum alaman wa kabada. ndax nee na li nga xam ne moom la leen sunu borom tànnal, bu leen teqalikook moom dem ca la ngeen xam ne tànnalu leen ko, loolu da leen di ñoddil aw métti rek ak i loraange.
mooy njàqare al kabat nee na loolu dong la leen di jural wa anhaakum an fi'li kulli ma lam yatabayyan lakum kawnuhu sawaaba te it nee na maa ngi leen di tere ngeen def lenn loo xam ne leeru leen ne ba xam aw yiw la wala du aw yiw waaw lu leen di def daal na leen leer na aw yiw la bu ko defee ngeen def ko ak njub maa ngi leen di tere di tañaxu di def loo xam ne leeru leen ne ak njub la fa innahu mimma yujibu ilayya xëy na foofu yi dafa juum fa innahu mimma yajurru ilay xaw ma nu mu ko war a kiyee noonu foofu moom waaw foofu daal xëy na kon dafa bëgg a wax ne fa innahu mimma yujibu ila xayrikum mimma yajurru ila xayrikumul ajra wa rida wa sawaba na daal yaakaar naa ne juum na fi ndax dafa wax ne maa ngi leen di tere loo xam ne birlu leen ba xam ne ak njub la loolu maa ngi leen di tere ngeen koy def ndax nee na loolu day ñoddi ak fay ak ngërëm akub yool jëme ko ci kaneen ku bokk ku dut yéen waaw maanaam daal du leen jural ak fay du leen jural ngërëmal yàlla du leen jural yool ab yool mooy ak fay rek wala tatlubul karama bi gayri taqwa fa inna al karama huwa taqwa mu ne bu leen di sàkku tedd nga ci lu dut jaare ko ci lu dut ragal yàlla waaw ndax ragal yàlla buñ dee wax tedd nga dëgg mooy ragal yàlla waaw kon bul wut tedd nga ci laneen jaare ko ci laneen lu dul ak ragal yàlla wala tatlubul izzata min gayri al azizi al muizz bi jaahi abdihi nabiyihi rasulihi al aaz ndax nee na it bu leen di sàkku kattan wala ak dëgër ci lu dut jaar ci ku dut yàlla waaw yàlla mi nga xam ne mooy al muizz mooy al aziz al muizz waaw mooy ki dëgër ki not ki kon kàttan moom bu leen ko sàkku ci kenn ku dut yàlla mi nga xam ne moo koy joxe ci daraja yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam fa inna man adbara an illahi tabaraka wa taala ila siwa tarakahu maa nafsihi wa hawaa nee na koo xam ne dafa dummóoyu sunu borom subhanahu wa taala won ko gannaaw jëm ci kaneen ku dut moom sunu borom subhanahu wa taala dana ko bàyyee ak boppam ak bànneexam muy tañax-tañaxi ba tàbbi sawara waaw koo xam dafa dummóoyu yàlla won ko gannaaw jëm ci kaneen ku dut yàlla sunu borom moom day nekk fee rek taxaw fa mu nekk rek fa nga ko bàyyi fa lay taxaw bàyyi la ak sa bopp nag ak sa bànneex ba xam foo jëm wa man aqbala ila allahi tabaraka wa taala maa al wasila qaada ilayhi kullama kaana yartaqi ilayhi min al jamila nee na koo xam ne ni nag dafa jublu sunu borom subhanahu wa taala ànd ak wasila maanaam koo xam ne moo koy teete di ko wommat nee na kon sunu borom subhanahu wa taala dana ko wommatal lépp loo xam ne dana ko jàppandalal yéeg boobee muy yéeg jëm ci moom ci lu rafet ci teraanga qaada ilayhi kullama kaana yartaqi ilayhi min al jamila yaa ayuha nnaasu ubudu rabbakum nee na yéen nit ñi na ngeen jaamu seen borom mi nga xam ne mooy seen borom ubudu na ngeen jaamu rabbakum ittaqillaha xaysu kunta mu ne ragalal yàlla foo man di nekk boo biiroo ak boo bittee maanaam boo nekkee fu kenn nekkul ak fu ñëpp nekk na nga ragal yàlla man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut nee na képp koo xam ne gëm na yàlla
gëm bis penc na wax lu baax aw yiw te noppi. qad axbarani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa barak anna man taaba min ummatihi qabla mawtih fa innahu yashfau fiihi inda mumiiti mayti. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma wax ne képp koo xam ne tuub na ci aw xeetam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk muy faatu, maanaam laataa muy faatu rek tuub na. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko ràmm fa yàlla. wa anna man lam yatub minhum tawbatan nasuuxa faqad amarahu man waadahu nasiha. nee na nag képp koo xam ne tuubul ci ñoom tuub goo xam ne tuub gu sell la, faqad amarahu digal na ko kon man ka nga xam ne waadahu waar na ko nasihan ak laabiire ko digal na ko mu laabiire ko ngir mu mën a tuub goo xam ne tuub gu sell la. rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. nee na kon sun borom subhanahu wa ta'ala yàlla boo jàngal suñuy xol gannaaw ba ñu tegee ci siraatal mustaqim, te yàlla nga ñu defal yërmane ndax kat yow yaay ki nga xam ne aji maye ji, kon loolu ñu ngi lay ñaan yàlla nga ñu ko may. rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lillazina amanu rabbana innaka raufur rahim. nee na ko yow sunu borom subhanahu wa ta'ala yàlla nga ñu jéggal, waaye jéggal suñuy mbokk yi nga xam ne it ñoo ñu jiitu ci, te it bul def ci suñuy xol ak mbañeel ñuy bañ ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla. nee na ko yow yaa aji yërëme ji, yaa aji ñeewanti ji. alhamdulillahi alladi ja'ala yawma al-iidi yawma at-tawsi'ati wat-tafriqi wal-itlaaq. nee na maa ngi sant yàlla wala cant ñeel na yàlla mi nga xam ne moo def bisub iid mu nekk bisub yaatal, waaye mu bekk bisub bégal mbégte, waaye nekk bisub gore. nee na kon maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo def bisub iid mu làmboo lool yi. wasalaatu wasalaamu ala man axrajana min zulumatil jahli wa shirki wa nifaaqi wal imlaaq. nee na yàlla dolli salaatu wasalaam yàlla julli ci ki nga xam ne moo ñu génnee ci lëndamuk réer, moo ñu génnee ci lëndamuk bokkaale, moo ñu génnee ci lëndamuk naafiq, waaye moo ñu génnee ci ak ñàkk. sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi dawil wifaaq. nee na kon ko kii nga xam ne moo ñu génnee ci yooyu ci lëndëm yooyu moo xoon mooy sunu sang te mooy sunu kilifa te mooy Muhammad. yal na yàlla dolli salaatu wasalaam ci moom ak i saxaabaam ak waa këram. wa man tabi'ahum bi ihsaanin fi jumlatil afaaq. ak képp koo xam ne topp na leen rek ak fu mu mën di nekk, yal na yàlla dolli salaatu wasalaam ci moom ni mu dolli salaatu wasalaam ci yonente bi ak i saxaabaam ak waa këram. amma baadu fa hada al yawmu yawmun mubaarak wa lana fiihi shay'un lam nushaarak. foofu daamel na dafay jël. nee na bis bii kat bis bu barkel la. gannaaw bu loolu weesoo mu ne bis bii kat bis bu barkel la, te it am nañ ci loo xam ne bokkuñu ko kenn. fa ahmadullaha tabaraka wa taala ala ma jaada fiihi lil muntaqa alayhi salaamahu bi jamihi muqtafi. nee na kon bis bi kat bis la boo xam ne bu barkeel la, ñu am ci loo xam ne bokkuñu ko kenn, ñun rekk ko am. kon na ngeen ci sant yàlla subhanahu wa taala
moom mi nga xam ne moo ñu ko defal te it moo ñu jox yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. fa inna hadha al yawmu yawmu akli wa shurbi wa itq bi fadli man jaada bi fataqi ratq. mu ne bis bi kat bis la boo xam ne bisub lekk la, waaye bisub naan la, waaye bisub gore la ci ngëneelal yàlla mi nga xam ne mooy alfaatiqu ratq. fa man shakara allaha tabaraka wa taala fiihi fa innahu yazfaru bi kulli ma min alxayr yastafih. nee na koo xam ne sant na ci yàlla subhanahu wa taala kooku kat dana texe, dana làq lépp loo xam ne mi ngi koy tànn, mi ngi koy bëgg ci aw yiw. képp koo xam ne daal sant na ci yàlla subhanahu wa taala lam bëgg ci aw yiw dana ko ci am. fatlubu fiihi min allahi tabaraka wa taala xayra. nee na kon na ngeen sàkku ci yàlla moom mi nga xam ne ku tedd la aw yiwam ci bis bi. na ngeen sàkku ci bis bi yiw sunu borom subhanahu wa taala. fa innahu tabaraka wa taala yasrifu ila xayrikum dayra. nee na kat loolu bu leen ko defee sunu borom subhanahu wa taala dana wëlbati aw loram jëme ko ci kaneen ku dul yéen wala ci ñeneen ñu dul yéen. wa tuubu fiihi ilayhi tabaraka wa taala min jumlati al-isyaan fa innahu yaxfiru lakum wa yakuffu ila xayrikum dawi tuxyaan. te nee na it bis bu it boobu na ngeen ci tuubal yàlla subhanahu wa taala ci mboolem moy yi. nee na loolu kat bu leen ko defee sunu borom subhanahu wa taala dana leen jéggal, waaye it dana leen fegal ñi nga xam ne nit ñu beew lañ. wa tawajjahu ila rabbikum bil kitaabi wa sunnati wal ijmaa. te nee na it na ngeen jublu seen boroom waaye jaare ko ci alxuraan ak sunna ak ci li boroom xam-xam yi dëppoo. fa inna allaha tabaraka wa taala yakfikum man abaw fiihi al ijtimaa bi jaahidil xasawaati al murdiya sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi dawil ardiya. nee na kon na ngeen jublu seen borom subhanahu wa taala ci bis bi, waaye jaare ak ci gannaaw bis bi it comme na ma ko doon waxee rek ci sunna ak ci alquran ak sunna ak li borom xam yu dëppoo mooy al ijma. bu ko defee nag sunu borom subhanahu wa taala nee na dana leen fegal képp koo xam ne bañ naa ànd ak yéen ci loolu yi. waaw bu leen dajaloo nekk ci alxuraan ak sunna ak la borom xam yi dëppoo, képp koo xam ne défier na leen sunu borom subhanahu wa taala défier na leen, maanaam teggi na leen rek sunu borom subhanahu wa taala dana leen fegal aw ayam ci daraja yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moo nekkoon zul xasawaat borom xare ya almurdiya ya aji alege. kon alhamdulillahi allazi hadana wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah. waaw foofu daa mel dafa jël alhamdulillahi allazi hadana li haza, téere bi xaw naa bëri njuumte. kon mu ne cant ñenn yàlla mi nga xam ne moo ñu gindi jëme ñu ci lii ñu nekk, te kat bu dul woon a ngënee la ma ko baaxam duñ gindiku. ma kunna li nahtadiya lawla an hadana allah. kon alhamdulillahi rabbil alamin, mboolem xeeti cant yi ñenn yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi. alhamdulillahi alladi lam yattaxis walada wa lam yakun lahu sharikun fi lmulk wa lam yakun lahu waliyun min az-zull. kon sant ñenn yàlla mi nga xam ne amul doom wala ndey ak baay ak maam wala sët ak yu demee noonu amu ko. te nguur gii kat mu nekk nguuram gii kat amul kenn koo xam ne bokk na kook moom rekk mooy buur, te moom nguur gi amu ca benn partenaire boo xam ne dañ naan ko sa nguur gi kat yaa moom lii moom lii. nee na loolu amut ci
nguurug yàlla gi wala kenn ku ko ca yilif daal naan ko defal li bàyyi lii nee na loolu amut. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun mu ne maa ngi tudd selluk sa borom bi nga xam ne mooy borom tedd nga waaye mooy borom kàttan amma yasifun ca la nga xam ne ña ngi ko koy melal ñoom yéefar yi di ko melal loo xam ne daal yellut ca jëmmi sunu borom ja nee na loola maa ngi koy jommale sunu borom. wa salaamun alal mursalin waaye yal na yàlla dolli salaatu wasalaam ci mboolem yonente yi. kon walhamdulillahi rabbil alamin cant yi ñeel na yàlla mi nga xam ne mooy borom mi def yi kon foofu la yam kon ñuy ñaan rek lépp loo xam ne jaar na ci yoon ñu sunte ko sunu borom subhanahu wa taala lépp lu ci jaara di yoon it ñu jéggalu ko xam ne ki woon leeral la di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu defal ñu fekke akuk tal te nangul ñu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.